kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas nuur boobu li fekk amoo ko doo mën a ràññetle man su ma la joxoon xaalis boo xam ne si foo la am na looy génne ko ci da nga xam li foo la bu ma la joxee ab laaya donte laaya ji ab laaya la mais ni ma ci istidlaaloo ndax dëgg la problème bi nekkul nga may jox ay laay loolu laay moom mën nga ma ko jox mën nga ma wax ne mi ngi ci suur sàngam mi ngi ci loolu amoo problème boobu mais yow ni ngi istidlaal bi kay fiyatu istidlaal ci laaya ji loolu mooy problème bi nañu gën a waggar màkk gee dem fa tekkiwut ne maanaam boo ñëwee rek léegi loo wax dañ ko war a jël déedéet gis nga demu màkk gi demu màkk dafa am lu si jublu man loolu laa jàpp dafa am lu muy tabax loo xam ca kanam la ak séegut ndax boo ñëwee boo gisee mu ñëw rek tàmbali rek daa tàmbali naan maanaam war nañoo sax lijjanti ba essence kon sa waay business a ngi dugg waaju dëgg même business ba muy nduma tumaal waa màkk yi dafa mel ni dafa bëgg a jaar ci business ba moom tam boo gisee morceau yi ñit yi yëpp ay business la nangam ak nangam mais moom tam business bi mu bëgg a jaar yoon ba am na bu business moom bëgg ubbi de li ci gis la ci firnde mooy loolu mu def ci bopp bi li ci gis la ci firnde mooy loolu mu def ak loolu mu sol noonu moom moo gën a xam ne lii nii bokkul ci lislaam loolu aaday arab la aada te gis nga ñu koy def ci seen bopp itam dëkk ba ni mu tànge ak na bindoo man dem naa fa seen aada la seen tolin la lislaam waxut ne kuy aji boo ñëwee lii nga sol waxut loolu de mais moom dafa am lu mu bëgg a jàngale am image bu muy jàllale te moom ku yeewoo la koo xam ne si fi mu toll nii tamit da nga koy dégg mu ne léegi man buñ ma sonalati ci ay laaj maanaam boo demee ci 19 nangam boo demee ci 13 nangam man nañ dellu foofu moom léegi fi mu toll nii léegi day delloo nit ñi ci ay mbiram yu yàgg nga xam ne kooku am na programme bu mu yor bu leer nañ ñi ci boppam gis nga programme moom bi dafa leer ci boppam de yow mii di daawa kay yow laa xamut wax sa programme est-ce que leer sa bopp la déet waaye moom li muy def moom leer na ci boppam man xam naa ko bu baax xam naa ne kii dafa am lu muy liggéey loo xam ne si ma ngi koy dox te bu ca avancé day xam man naa toog sax di évaluer xool man kat 2000 nangam ba 2000 nangam lii laa fi réalisé nangam ak nangam yépp lu muy def la ci ku xam nit laa wax nag ku xam nit ab sénégalais nag moo dul teel a xam nit parce que moom ak ma réerandoo sénégalais am seetaan da koo neex di wax na nangam sénégalais bu toog di wax ay yoo xam ne da koy delloo ci déedéet loolu néew na moo ay toppandoo seetaan ak moom loolu mooy mbirum sénégalais kii daal sax bu dekkoon ci jaaxaan xam nga ne laa yi muy wax ni nangam affaire du loolu Musaylama jaar na fi Musaylama bi mu ne Amru ibn al-As sallallahu alayhi wa sallam yow foo jógee mu ne ko Màkka mu ne ko xanaa léegi bi nga ko jógee léegi seen waa ji moom lu yàlla wàcc ci moom mu ne ko bàyyi naa fa laay jut doy waar saaru doy waar wala asri innal insana la fi xusri mu ne ko toog ba yàgg mu ne ko man mi itam daa mel ne wax wi nañ ma lu mel noonu de yaa wabru innama anta udnaani wa sadru wa sairuka xafru naqru ne ko noo gisee loolu mu ne ko yaa gën a xam li nga dëgg mais xool ku nangoo taxaw ne aw qaala uxiya ilayya walam yuuxa ilay ko moo gën a doy waar ana fu mujj ana Musaylima fu mujj ana Sajjaaj fu mujj mënutoo gis dara inna aatinaaka al-jamaahir fa salli li rabbika wa jaahir inna sha'naka wal kaafir al-fiilu mal fiilu wa maa adraaka mal fiilu lahu dhanbun xurdun mutawil wax yu xorom yoo xam ne te moom neen lii dañ ko cee wax ay mbooloo topp ko ci mu dul jeex waaye ana mbooloo moom fan la mujj gis nga yii ne fa mu mujj mooy nit ku jógee fii nga mujj faatu maatal mu daawi wal mu daawaa wallazi jalaba dawaa wa baaxawu man shara mu des nag ay bakkaar yu des ci internet bi ni ñëw di ko jëlaat yàlla moo dogal loolu ci àddina bi ay neen dafay nekk toujours ak i caaxaan nit ñi nekk ci dëgg duñ bari ñu nekk ci dëgg duñ bari ñu nekk ci ay neen ñooy bari neen foo ko fekk day ànd ak ñu koy favoriser di ko réel dëgg foo ko fekk day ànd ak ay nit yoo xam ne si dañuy dëggu waaye duñ bari mbooloo maam Nuuhin woote na nangami at wa ma amana maahu illa qalil yéen yàlla ma xam ne yàlla war na ma bis penc ma gis yonent boo xam ne kenn la àndal ak ko ànd ak ñaar ak ko ànd ak kenn kon mbir mi nekkul takku ci mbooloo mu bari muy toppaate mbir mi ngi takku ci tënku ci li yàlla santaane noo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu faagaagal te nasaxal bépp woote boo xam ne nekkul dëgg bépp woote boo xam ne si mbooloo am julit mën nañ cee sànkoo
yàlla na yàlla naax saayal boobu la woote waaye maa ngi woo képp koo xam ne am nga dara ci xam-xam nga xam ne lii bu fekkee da ngaa defoon na ay caaxaan la itam ëpp nay caaxaan lii dem na bay jigg dayo jëmu jàngeeg ay nangamam ay seenam mi ngi ay programme am mi ngi ay nitam man li gën a metti mooy ni ñu yëjjee lislaam ni ñu koy yëjjee maa ngi koy dégg am koy laaj naan ko waaye yow bi nga demee bi nga wër kaaba gi moom xanaa alxajul aswad laa loo ko mu ne yaa déedéet loolu ay caaxaan la mais xoolal ku mën a wax ci alxajul aswad ne ay caaxaan la di ko dégg doon ay sénégalais seen yónni ko ci loolu jëlal fii tey lu ñu askanale benn sëriñ da nga ne ay caaxaan la mu ne waaw boo demee itam am na lu ñuy woowee rukunul yamaani ba tey lépp caaxaan la am ku ne ko waaw léegi foofu man gis naa ay nit dafay dugal seen bopp sax man tam dugal fu mel dugal sa bopp fu mel noonu ma rayante maanaam man yëj istihza gi muy def maanaam sha'airul islam moo metti te yow nit ñi nekku seen yoon nekku ci seen yoon nekku ci xam nga ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp est-ce que suñu njulit wér na wala wérul ndax yi nga xam ne ay sha'airu diin la buñ ko laalee suñu yoon nekku ci yàlla loo ko mën a wax fii ci réew mi alxuraan mii nit jàkkaarloo nag mbooloo mépp niroole ko ak ay dàll mu mel ne dara xewut borom bi wax nañ ci moom lu ne daanaka lu ne nit ñi yëgaluñ ko seen yaram diine yi lislaam jaa ngi nii tey guddeeg bëccëg ñu ngi ciy wax lu dul njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkee nañ ko dajji sànni ci àll ba ban njëriñ ñu sunu dund ban njëriñ la am saxaaba yi ni ñu waggare woon njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam da nga daan gis ku bàyyi doomam ngir ne ko lan yonent yàlla Muhammad bi mu ne laa tamna'u ima allahi masajid allah bu leen tere jibéeri yàlla yi jàkka yàlla yi am ku ne wallahi la namna'ahunna man dafa ma soxna bu ma tàggoo danaa ko tere lu ko bàyyi ma wax yow manaan la yonent bi nee na nga am loo ci teg fa sabbahu sabban maa ra'aytuhu ahadan sabbahu misla sabbi wax ko lu doy waar te muy bàyyam daanaka fa la doxee dagg ko wàcc mën du ko nuyu sax far benn yoon yonent bi dafa am lu nu war ci moom wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu gis nga tawqiir boo ko tax sax ta'zir mooy waggar ci olof waggar ko kilifa boo ko waggaree doo sax nangu muy feeñ foo xam nuuru fa feeñ Al-Mughira keroog bi nga xamee ne sulhu Hudaybiya ñëw na di bëgg a laal ji sikk na sulaadram saxaaba yi seen jees lañ ko dóoru dañ ko waggar nanguwuñ kenn ku ko ñàkk teggin nanguwuñ kenn ku yëkkati kàddoom ci kaw kàddoom loolu nag mooy koo xam ne si la muy jëfandikoo ci alxuraanul karim mooy la ko yàlla sant ci sallallahu alayhi wasallam nan fexe ba réew mi yonante bi rëy ci seen xol yi ñu xam ne liñ bëgg a jaamoo yàlla bëgg caa texe ëllëg moo leen koy indil moo leen koy jàngal du ñu nangu kenn ni nga xam ne mbooloo tey man laa fekk sa biir kër ne lu tax ngay wax ci diw sàngam la moo tax duñ la fekk ci mbooloo lu tax ngay soobental njàngal sallallahu alayhi wasallam la moo tax loolu am na loo xam ne si boo amee am xel da nga koy xam du jar kenn la ko wax kenn du la ko wax maanaam dama Sénégal seen islam ji ko koy xeeb da ngaa nanga ma nag yëpp ay wax rek la l'islam yi Sénégal mi ngi nii da ngay toog loo neex nga wax ko yàlla loo neex nga wax ko yonent bi du mujj fenn la du mujj Xaadimu Rasuul bu doon wax fii ci jàkkaam ji ci tafsir ba juum ba laal nangam rek léegi mbooloo jug waaw mbooloo jug ci moom di ci yendu guddeeg bëccëg di ci bëccëg ngir lan dàq nit ñi ba duñ diglu li muy wax am na ñoo xam seen liggéey bépp mooy dëddloo nit ñi yoonu yàlla bi ma sadattum an sabilillah buñ gisee nit kenn koy jéem a dox ngir jël alxuraan ba sunna jaral na leen lu ne jaral na leen ko ka nga xam ne sax moo doon wax lu jëm ci alxuraan sax tàmbale nañ indi ay sikkam ay démb daawaatam lépp te loolu melokaanu ñi nga xam ne way weddi yàlla lu ñu wax Musa wa fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin yow tàmbale alam nurabbika fiina walidan wa labista fiina min umrika sinin wa fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin del commencé delloo sur sa démb lu tax li ngay wax nii lañ bañ mu jàll waaye nag alhamdulillah gis nga mbir mi du mbirum Aba du mbirum Moustapha
du mbirum xaadim du mbirum kenn mbirum yàlla la wa yaballahu illa an yutimma nuurahu wa yaballahu kan moo bañ sëñ aba kan moo bañ kan la allah huwa alladi aba ka bañ mooy ka doole ja ka yor doole ja moo bañ ki yor ruuxi jaam ñi kooku moo bañ ki bind asamaan suuf kooku moo bañ ki moom yonante yi moom awliya yi moom anbiya yi moom jinne yi moom lépp kooku moo bañ illa an yutimma nuurahu par force diineem dana mat walaw karihal kaafiruun yow kay li ci ab sak mooy nga toog nii di leeral bul xeeb live yi ngay def bu ko xeeb mbooloo mën na cee gindeeku mën ngaa génn àddina sax mbooloo di ci gindeeku l'islam li nu ci war rek mooy ne fa nga nekk bayal genn góor nee woon na ma xaadim ñax mu bari mii bul ci xeeb sa bopp donte genn ñax ngay buddi yent yàlla wax la an yahdiyallahu bika alaaf la waxa déedéet rajulan wahidan kon ndekete mën ngaa gindi kenn kese tàmbali fu bëri de la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan jenn waaye képp nga wax ba mu gindee ko rek loolu moo gën àddina ak li ci biir li am solo mooy woote bi na nekk ngir yàlla na ànd ak lan fépp fu am noon di tëroo nang ko teggi alquran nee na yaa ayuha alladina amanu xudu xidrakum alquran nee na wa atiu llaha wa atiu rasul waxdaru dañoo dagg almaf'ul bihi de dañ ko dagg waxuñu waxdaru kada dañoo waxdaru rek mooy képp koo xam ne na muy nar a doxeeg yow mën na laa indil mu yàqal la moytul te jaar ci ahadis yi jàngalee ko nam ñëwee léeg-léeg gis ci alxuraan yàlla ay nit ñu wax lu garaaw mu tontoo ko benn baat wa yaj'aluuna lillahi albanaati mu ne subhaana la ko tonto subhaana kese la ko tonto wa lahum maa yasha'uun léeg-léeg yàlla xam ne wa qaala alladina laa ya'lamuun ñi xamul de wax nañ kon la ñuy wax du lu baax du lu jub gannaaw alladina laa ya'lamuun ñoo wax wa qaala alladina laa ya'lamuun léeg-léeg mu ne sa yaqulu sufahaa'u ñooy waaj wax de na nga leen diglu baax ay sufahaa'u nga xam ne kon li ñuy wax jël ndax ay sufahaa'u ñoo ko wax léeg-léeg sunu borom yàlla am ñu wax lu garaaw laqad sami allahu qawla alladina qaalu inna allaha faqirun wa nahnu aghniya bu koy tontu ñaari baat la koy tontu mooy sanaktubu maa qaalu jeex na sanaktubu maa qaalu ak li ñuy wax li mu garaaw nee naa leen uslu bi alxuraan da jëfandikoo ci wàllu daawa képp koo xam ne yaa ngi def daawa dee ko jege dee xool ni yàlla lay waxe donte moom jaam ñi donte moo leen yilif am na uslub xaas bu muy waxee ñoom laa tusaluuna amma ajramna nun julit ñi amma ajramna wala nusalu waxut amma tujrimuuna de amma taamaluun ndax dafa bëgg a jegeel nit ñi boppam dafa bëgg a wax nit ñi leen lii ma yor yéena ko moom yàlla mii ñu leen di woo guddeeg bëccëg seen yàlla la mooy ki leen bind mooy ki leen moom xanaa nit ku naan la fonkal sa baay fonkal sa yaay dalaa bëgg wala déet est-ce que baay moo la bind est-ce que yaay moo la bind yow mii boo liggéeyee ba wàcc del bàyyi sa xel sa baay mii dee ko jox nangam kenn naan la yàlla mii waggar ko yàlla mii bu ko bokkaale yàlla mii dafa màgg dafa laa bind ba ngay nekk nutfatu alaqatu mudghatu li nga nekkee si biiru bi yaay nekk nutfatu nekk alaqatu nekk mudghatu ba di nga génne mu summa sabila yassarahu wala akhrajakum min butuni ummahatikum fonkal kooku màggal ko kooku dafa laa bëgg du sam noonu mais seytaane mooy ñëw na la kii sam noonu la benn waay jógee ca àll ba moom tam ne waaw noonu yaa ngi nii déedéet buñ demee àllaaxira ci ngeen di xam ne duñ ay noonu képp ku ngeen di booleeg yàlla tudd yàlla bu àllaaxira day weddi moom ci boppam wa yawmal qiyaamati yakfuruna bi shirkikum borom bi nee na yawmal qiyaama damay boole ñi ma daan bokkaale ak ña nga xam ne ñoom lañ daan bokkaale na leen makaanakum antum wa shurukaakum makaanakum bu kenn déplacé makaanakum antum wa shurukaakum gis nga shurkaa yi lu ñuy wax dañ naan in kunna an ibadatikum la ghafilin wallahi noonu yëgunu woon sax yéen a ngi nuy jaamu suñu ko yëg borom bi ne hunaalika tablu kullu nafsin ma asrafat wa ruddu ila allahi mawlahumul haqq nañ jeguwaat alxuraan di ko xoolaat xam ne téere bi moo fi ñëw ngir nu gindeeku ngir nu mën a tegu ci aw yoon buñ ko bàyyee ginnaaw du sotti haada huda
lii njub la lii leer la wa anzalna ilaykum nuuran mubinan donte ñaari laaya buñ xëyee dolleeku donte benn laaya buñ xëyee dolleeku xam ne mooy li ñuy wan aw yoon fa man ittaba hudaaya fala yadur wala yashqa waaye nag salaamaaleykum Oustaz nañ ci yonent mënuma yàlla ko Muhammad firi ñu istabara alladina tubiu min alladina tabaau balaa ngay kii. foofu ba tey sunu borom yàlla day wax ne am na ci jaami yàlla yi gis nga yàlla ni muy waxee du ñëpp de wa minan naasi am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jël ay andaad ay ndend yu ñuy dendaleeg yàlla di leen jox cëri yàlla min dunillah bëgg leen comme ni ñuy bëgge yàlla bismillah yuhibbunahum ka hubbillah foofu la gravité bi nekk ka hubbillah même yonte bi sax bu ñu koy bëgg ñun duñ ko bëggee ka hubbillah de ma wax pour ma wax seen mbàkk sax foofu bëgguñu ko comme niñ bëggee yàlla de dañ ko bëgg ngir yàlla almahabatu lillah almahabatu fillah ak almahabatu ma allah bokkut dañoo bëgg malaaka yi lillah dañoo bëgg anbiyaaw yi lillah kooku bëgg yàlla la boo bëggee yàlla da ngay bëgg kum bëgg te yàlla dafa bëgg ay anbiyaawam dafa bëgg ay malaayikaam am na ci jaam yàlla yi ñoo xam dañoo jël ñoo xam ne binduñu moomuñu doxaluñ ñu bëgg leen comme niñ bëgg yàlla borom bi nee na ñi gëm yàlla dëgg tey borom tawxiid day ñoom niñ bëgg yàlla mu gën a metti mu gën a tar niñ bëggee leneen walladina amanu ashaddu hubban lillah mu tekki ne cay bokkaalekati yàlla yi bu ëllëgee bañ jàkkaarloo ak sawara walaw yara wala nga jàng walaw tara walaw yara alladina zalamu id yarawna al adaba keroog la nga xam ne anal quwwata lillahi jamian képp ku jàppoon ne am na kàttan bu yàlla santaane ñu war a indi jahannam juróom-ñaar fukki junni malaak juróom-ñaar fukki junni nos mu nekk ñeenti milliards yi malaak ñu koy ñoddi muy ñëw keroog la nga xam ne anal quwwata lillahi jamian keroog nga xam ne yàlla rek am kàttan wa anna allaha shadidul adab keroog istabarra alladina tubiu min alladina tabaau alladina tubiu mooy ña nga xam ne ñu na toppoon ñoom ñoo njëkk a dañtalu min alladina tabaau ca ña leen toppoon wara awul adab ñu jàkkaarloo ak mbugalum yàlla jàkkaarloo ak sawaraw yàlla la leen boole woon lépp ci relation dagg waxul wan xata at dana wata xatta at tipp wata xatta ba ko doon firi ci olof mooy tipp la def wata xatta at bihimul asbab ña toppe woon nañu wax waxaala alladina tabaau ay waay sunu wóoroon ne bu ñëwee ba fii ngeen def nu nii law anna lana karratan bu mënoon a delluwaat addina danañ sedu ci yéen fana tabarra minhum comme ni ngeen ko defee tey kama tabarra'u minna borom bi ci alxuraan ci suratul kahfi dane damay santaane ñu woote ma ne bokkaalekat yàlla yi ñi ngeen ma daan bokkaaleel woo na ngeen leen woo wa yawma yaqulu naadu shurakaai alladina zaamtum ndeysaan fa daawahum ñu woote waaye falam yastajibu lahum kenn wuyu leen parce que ñoom xam nañ bu baax a baax kan mooy yàlla fii rek ci àddina ngay waxee yàlla ak waaye ku dugg ci biir bàmmeel wala nga dekk yowmal xiyaam ba gis nam tëddee da nga xam ne sa borom ni mu wéete ci bind la nga xam ne amoo dara loo xam ne kenn ko def ci yow du baaraam du bët du nopp du dara ni yàlla wéete ci sa bind bi noonu la wéete ci wa nga war koo jàmm te doo ko booleeg dara alxuraan képp moo mën a génne nit képp suñ mbokk jinne yi benn jataay lañ am ci alxuraan gindee ko ba faaw inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rusli fa amanna bi xoolu ci doon wala nushrika bi rabbina ahada nun bokkaale yàlla bàyyi nañ ko te ci jataay boobu ci lañ xamee ne ñoom ndekete amoon nañ ñu kannasu ñu daan wax ndekete lu rëy wa innahu kaana yaqulu safihuna ala allahi shartan loolu boo gindikoo ci nga koy xam boo gindikoo ba xam alxuraan li muy wax ba gis yàlla ni muy feeñale ak màggaayam ci nga xam ne ndekete man dama daan juum ndekete man dama daan def lu ma wërta def waaye tey naka ngay gindikoo te sori alxuraan nan ay nit nekk fële di la ko sori la wahum yanhawna anhu wa yanawna anhu wahum yanhawna anhu ku bëgg a dem ci yonte bi ñu tara la wahum yanhawna anhu ba noppi di ko sori ñoom wa yanawna anhu borom lu mu ci teg wa in yuhlikuna illa anfusahum seen bopp rek la ñuy alag wa ma yashurun nu ne tuumaale nañ ko yonte yàlla Muhammad léeg-léeg ñu ne da ngay dem ci njibara afa ta'tuuna sihra wa antum tubsirun dem ci njibar moo leen dese xam lu tax ñu tuddee ko njibar mooy daa mën a soppi nit
parce que da nga ñëw ci alxuraan benn jotaay mu soppi sa mbir lépp changer sa mbir lépp nga am beneen gis-gis am beneen doxalin bu bokkute bañ xamoon démb te lii ma lay wax nii wallahi bis boo jëflanteeg alxuraan te muy dëgg ka nga xam ne suñu borom yàlla ay waxam duy caaxaan. Sénégalais yi bëgg ngeen lu baax lool yéen a ngi xëy di saraxe ñii di saraxe ay naat ñii di saraxe ay ginaar ñii di saraxe ay perkaal bëgg ngeen lu baax lool waaye lu baax dëggantaan ci alxuraan la nekk. fexe leen ba bu kenn dox seen diggante ak alxuraan mooy bu kenn dox seen diggante ak seen borom yàlla bu kenn dox seen diggante ak yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ñaar yi mooy yi nga xam ne yow jullit bi dañ la ko sant yàlla daf laa bind yonte bi dañ ko yónni ci yow yàlla daf laa bind yonte bi dañ ko yónni ci yow. man nag doo dox sama digganteeg yonte yàlla Muhammad ndax li ma bëgg a xam ci yàlla moom moo ma koy leeral mais doo dox sama digganteeg yàlla parce que fi ma yàlla féete kenn man ba ma yàlla ba yàlla noppi ci man damaa xam kenn. bi may am ñeenti weer ci biir tey nga xam ne damaa nekk nut fatu ñeent fukki guddi alaqatu ñeent fukki guddi mu daxatu ñeent fukki guddi mooy ñeent fukki nekk téeméer ak ñaar fukk ñu soog a yebal malaaka pour mu indi agro bi ñu may defal ruu noonu ma nekk sama biir waajur ba génn jotee kan moo ma génne malaaka moo ma génne wallahu axrajakum la wax fu xat foofu kala génne wallahu yàlla turu mag bi la indi wallahu axrajakum yéen ñëpp axrajakum min butuni ummahatikum summa sabila yassara yombal foofu ku la wax foofu nit mën na fee génn xel sax dafa nangu nit mën a jaar foofu pour génn kan moo yombal génn ga kan la bi nga génnee kan moo def ci sa weenu ndey am soow mu bëri ngay nàmp te kenn jàngaloo nan la ñuy nàmpe kenn jàngalu la ko da nga sax rek daal di mucc muy tàmbale ñëw ñu jàngal darsu bees taq ba nga feree la soow ma dem nekkatu fa nga fekk fi àddina lépp yemb garab yaa nga fële géej yaa nga fële dex yaa nga fële lépp pour yow la walladi xalaqa lakum maa fi l ardi jamian wa saxara lakum maa fi samawati wa maa fi l ardi jamian minhu kan ngay boole yàlla kan la kooku lan la def borom bi ne na mbooleem ñi ngeen may wutal ñu nekk samay ngeen bëgg ne samay ndend lañ ngeen jàppe leen ay péete doon yàlla xam nga lu muy nural kamasalil ankabuuti taxadat bayta foofu lu sew moo fi nekk sëñ Aba kamasalil ankabuuti taxadat yàlla dafa ta'nis al ankabut jargoñ bu jigéen mooy defar kër gi du ko góor bu góor du ko mas a defar te xam nga lan moo tax mu koy defar mooy daa bëgg bu góor bi xemmeem ko ba ñu mën ko fekk pour tëb ko su ko tëbee ba àggal da koy rey mu dee su amee ay doom da leen di rey ñu dee moo tax borom bi nee na wa inna awhanal buyuti la baytul ankabuuti law kaanu yaalamun waxut wa inna awhanal xuyuuti de xaytu bi dëgër na de baytu bi moo ñàng saa yoo gisee néegu jargoñ moom kese moo fay nekk moom kese ay doomam da leen rey jëkkëram daf koo rey parce que moom intérêt bopp moo ko tax a jóg képp koo xam ne da ngaa dem féeteeg moom bàyyee ko sa bopp te du yàlla ne day mel ne jargoñ bi nga xam ne daa jël ab néeg jël ko ci néegub jàmbur lay defar di jargoñ néegu jàmbur fa lay defar néeg bi jëriñu ko daara boo taxawee di ko séen fegalu ko aw tàngoor fegalu ko ab sedd fegalu ko dara te borom néeg bi sax yenn saa yi muy def nii rek daal di koy génne mu dem yoonam képp koo fi yaakaar du sa borom yàlla bis day ñëw yàlla jële ko fi mu jeex doo ko tege di bët xanaa yow man xam nga gisaat booba jant baa ngi génn booba jant baa ngi so boobu mi ngi taw boobu mi ngi niis man dem nit ñi dama xoole man est-ce que nit ñi ngi xalaat xoolal ñun guddeeg bëccëg nga xam ne mënuñu koo ñàkk kan moo ko yor walladi jaala layla wa nahaara xilfa wa min rahmatihi jaala lakum layla wa nahaara li taskunu fihi wa li tabtaxu min fadlihi wa la'allakum tashkurun wa jaalna layla libaasan wa jaalna nahaara maashan guddeeg bëccëg nga xam ne mënuñu koo ñàkk kan moo yor guddeeg bëccëg ku dul yàlla lan moo tax ñun amuñu cofeel gu rëy ci yàlla gu màgg lan moo tax duñ ko tudd lu bëree bëri ndax du toog ba yàgg ñu man suma dégg gi am na ñu tax de sama gis bi am na ñu gumba de sama dox bii am na ñu lafañ de lan moo tax duñ toog di xalaat ci li nga xam ne moom la ñu defal ba mu rëy fi nun ab laaj la ñiy jàngale tawxiid nañ continuer jàngale seen tawxiid ñi jàngale sunna nañ continuer jàngale seen sunna la ca des moom mooy yàlla nekkal ci la war mu nekk ci la wër wa id qulnaa laka inna rabbaka axaata binnaas
ka sàmmoon asxaabul kahfi ñetti téeméeri at ñuy nelaw lekkuñu naanuñu sëñ bi xel daa nangu ñetti téeméeri at nga di ko tëdd fenn di ko nelaw lekkoo naanoo te deewoo ab semaine dong laa wax mu yuma la ko lekkoo naanoo da ngay dee ñee wala bisul fii kay salaasami asinin wasdaadu tisaa borom bi jàngal leen ci alxuraan muy ay booy yoo xam ne si ay xale yu ndaw innahum fityatun aamanu bi rabbihim jant bi li muy rëy rëy ba gën a rëy suusee dañ koo tàggat wa tara shamsa idaa talaat tazaawaru an kahfi zaatil yamin loolu moo leen ko may seen tawxiid moo leen ko may nañ jàngale yàlla fafirru ila allah waatasimu billah yàlla boobu mu lay jàngale de xoolal ma jox la misaal ñi ñëwee ay rabbaani yoon ci alxuraan koo ci wax yàlla la lay wax dul qarnayni dafa liggéey lam liggéey baagal daa ne haada rahma min rabbi maam Yuusuf daa firi gént ne daalikuma mimma allamani rabbi Suleymaan gàng naay daa ñu ne haada min fadli rabbi maam Nuuh ne leen innama yaatikum bihillah Musaa ne maa jiitum bihi siiru inna allaha sayubtiluhu ñoom yàlla la ñuy jàngale jàngaluñu seen bopp yàlla la ñuy jàngale ku xam yàlla xam nga lépp lu am njëriñ waaye ku ko réeral leneen loo mën a xam ci lu mu bëri bëri dara jëriñu dara. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam.